بأسنا وإليه واختان صبا واختان صبا واختان صبا واختان صبا. لا إله إلا الله وحده لا شريك له. Waxtaanu suba jotaay la bulen radio Kepar FM di baxé suba suné di ci dalal kenn ci borom xam xam l'islam yi muy waxtaan ci tombu yu fassantiko yo xamné dana jëriñ jambi ci bëccëgam bi yépp tayo yewo war nga am lulay gindi di la léralal sa yoonu jëm ci borom bi subhanahu wa ta'ala and len ak radio Kepar FM suba bu ne bu 7h joté manam jurom ñaari waxtu ci suba ci jotaay bi ñuy wowe waxtaanu suba wa ila al hisab defal waxtaanu suba fi ci radio Kepar FM muy sab yobbal bis bu ne yobbal bis bu yobbal wa ila al hisab fa hadi al hashr قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ينبقي ني ديغلو كي وقتان صبح ci radio Kepar FM 99.7 seen mbokk Ibrahima Khalil Lo ndaw mo len di nuyu di len ñaanal yalla suba jam di ñaan yalla talla def jam ci rew mi def fi natange ak xewal يا نفس توبي وارجعي يا نفس توبي وارجعي وعن الهوى فترفعي بوكي بي موي وقتانو تيمير اك جروم يات نيميرو 170 دي وقتان ييغا خامني موم لاني جاغليل ناكا لا جامبي ديف ba doon xaritu borom bi tabaarak wa ta'ala yalla nañu yalla boole ñun ñepp ñu bokku ci ay xaritam bokku na ci li gëna gaaw ci jox nit xaritok borom bi tabaarak wa ta'ala moy selal nga xamne li ngay def yalla rek tax keneen taxul yalla ngay jëflantel mindeef yi nikul ne ñom ño tax ngay def nikul ne ño tax ngay bayyi selal gogu jotone ci jël ay bind yu xawa takku ca bañ ca tollé di wax hadith yi nga xamné mo ci rot ak aya wayé dañ ci del ci wat ci benen anam moy tudd nak ay nit ño xamné mak ñu bax ñu fi jaaroon ño xamné niñ ko doon dundé dafa yéme nga xamné bo dé xol ñom sinu selal fum aggon lola nak dalay wan nak yow mi nga xamne ya bëgg jël ñoñu seenu yoon naka ngay selale selal goga limi ñëk jural nit ki modi ne ay jëfëm yu bax du bëgg sax kenn diko xam li am sax moy jëfëm yu bax yi lum ci mëna neub daf koy neub bam dess jëf yi nga xamne mom mëno ko neub comme masalan julli ji juma ak yemel non yoyé nañ la ko digalé fo jaar mu don do feñ wayé bép jëf bo xamné man nga ko neubbu dang koy neubbu ndax selal gi gëna mëna nek lo xamné luy dëgeur la borom bi tabaaraku ta'ala rek diko gis mom dong loola day wané né kat li djublu wo ci nit ñi gis ko waye la nga ci djublu moy borom bi gis ko te borom bi mom ba ngay def ya xam ya nga ci bir nit ya xam ya nga ci biti ya xam fo meuna nek bobu mom mi ngi koy gis neub jeuf yoyu nonu mag ñoñe dañ ci doon doxé no xamne dafa yéme sax dafa am
ci salafu salih moy mag ñu bax ñi ku tuddoon Mansour ibn al-Mu'tamir. Mansour mi rahimahullah bo de lire histoire am da ngay gis lula yem ci nim daan julle guddii guddii gi yep man nga ne danaka da ko daan taxaw diko julli ab jaamu katu yalla la won bo xamne bu ci farlu won lol la agon na ci julli guddii gogou fam daan taxaw bu julli guddii da daan yek ci kaw keureum di taxaw fofa di julli ben dekkandom doomu dekkandom bobu daan gis lu melne dal ap poto boy sampe ci keur Mansour ci kaw keur Mansour ibn al-Mu'tamir. Mansour momu bim faato doomi dekkando ba setlu gisatul poto bobé mu daan gis wala lolay nu rok poto mu laaj yaayam ne ko waw dafa melne amna poto bu ma daan gis fe muy sampe te gisatumako yaaji ne ko lola du poto de Mansour ibn al-Mu'tamir mo daan julli waye manam ab taxawayam fofa nam daan yagge lola tax dom ji japone lola ab poto bu sampera dom yi dekkandom bobu non and ak lolu muy julli gu bari gogu yep da ko daan jima laq nit ñi nek ba nga xamne dawul bëgg kenn diko xam lolo tax sax da daan def bu xeyé day dem tous ngeul badi daal di diwaat karaw gi ba nga xamne bo xolé do ci yek jeexantalu ko doon julli ci guddigi di joy ne guddigi yep mom da daan julli joy rek da daan julli joy ba nga xamne yaayam sax da ci daan jaaxle nan ko waw yow Mansour mom xana da nga ray nit muné ko man kay ma gëna xam li ma def lol lim ci djublu moy ah lamay joyal mom xamnako te lola du dara ludul rek ragal borom mom Mansour mom joy na da daan julli di joy ba nga xamné beudi sax dafa mujj gisatul gis bu neex comme niko al imam sufyan ibn uyayna waxe al imam sufyan ath-thawri da daan wax ne bo gise Mansour muy julli da ngay japp ne ki dañ ne ko da ngay fatu legi ndax namay joye ak namay julle nañ xol nim daan laqe jima laqe julli gogou ba nit ci duñ ci xam dara Mansour da daan julli guddigi yep waye bu julli se fajar day feñal ak ciawarte daldi tok di waxtaan ak nit ñi ndax lan bañ kenn xamne mom da fanane julli xam nga ñaar rek bu fekke ne masalan da nga julli lu yag ci guddigi lolu day feñ ci sa yaram ci sa ciona wala dara mom beggul bu julle fajar muy feñal ciona bobu wala yu mel non bu ko defé nit ñi diko nand motax day sawarlu tok di waxtaan kafre ndax kenn baña nand ne mom dafa fanane julli lol kon da ko dan def ngir neubbu jullem gogu nonu mu dan def mu xolaat keneen ci salafu salih ko xamne jallon na fi sax ñu tuddeen ko ñu defon ci mom ab bind muy Abdullah ibn Mubarak koku jotta nañu jang ay histoiream mom ab jaamu katu yalla la won bo xamne nim doon jaamu yalla yimina ci gor gorul gim ci daan def ba dem ba al imam sufyan ath-thawri di wax ne bu fekkone dama def sama kemt lay ki ma mel ci ane bi ni Abdullah ibn Mubarak melon ñetti fan rek ma mel nonu neena duma ko man manam Abdullah ibn Mubarak mi melon ñetti fan rek man ma gor gorlu ane bi yep neena ñetti fan yele moy raw kon ki mi ngi doon gor lu gu reey te ki ke wax li al imam sufyan thawri ci imam yu magi la bok kangam la
nañ xol Abdullah ibn Mubarak nim daan gor gor lo ci neub ay julleem dafa am ku tuddu Muhammad ibn Ayun mom da daan andak Abdullah ibn Mubarak mi ci buy tukki neena ben bis dama andak mom neena biñ deme ba ci guddii mu teud melne koy nelaw mom Abdullah ibn Mubarak bim nelaw nelaw lo manit maradi tek sama bop melne koy nelaw manam diko wonne mani nelaw na mune bam deme ba japp ne nelaw na rek mu daldi jog tambali di julli neena non lay julle di julli ba fajar fekk man mangi teud diko xol neena bañ deme ba fajar mu daldi ñew daldi may ye mu jortor ne dama don nelaw bima ye mané ko ah man kat sax nelawuma won neena kérok bu mu diggé lolu mu xamné gis nako bëggatul sax di wax ak man même buma togué ci wétam sax duma ubbil kanamam ndax né li ma def moko nakari neena lolu non la continuer man makoy xam ci amam nakari gi mu ko nakari makoy xam ci mom ba kérok muy faatu mom Muhammad ibn Ayun moy wax neena musuma gis ni ko xamne dana nebbe ay jëfëm yu baax comme ni nga xamne Abdullah ibn Mubarak non la do nebbe ay jëfëm yu baax té lolu bokkat na ci likoy firndel amna histoire am buñ tudoon ca bañ tollé ci mom ca xaré ba bam laxasse kanam ga daldi maskawu wajojé gennon di laaj kum xéxal nak Abdullah ibn Mubarak genn daldi koy ray ba ben way ñew di muri kanam gi mu mer ca lool histoire bobu jallon na ndax bëggul kenn xamone moma bokku na ci ñom salafus salih ñi nga xamne dañu fessoon ci walu woow it moy ci neubutu di jema neubu seeni jëf yu baax seen kem katan ayyub as-sakhtayani koku ci imam yu magi la ci walu hadith ci ñi nga xamne dañuy solo hadith di borom xam xam bu mag Hammad ibn Zayd mom ci borom xam xame hadith yi neena dama daan dox mak ayyub as-sakhtayani neena muy duggu ay yoon yo xamne man ko mënum def ba xam yoyu yoon sax lutax muy def lolu muy bañ nit ñi xamne ayyub moy bañ nit ñi xamé ko bañ kenn gis ko parce que booba imam bu mak la bo xamne dafa siiw bëggul di dox ci bir nit ñi diko xamé diko top ak diko magal ak yoy loloy tax muy dugg ci bir yoon yo xamné kenn duko xam ngir dem ba mëna mucc ci yoyu nit ñi di def xam nga nit ñi leg leg dañ dul jappalé kañuy fokk né nit ku bax la ndax buy dox buñ ko gisé dañuy bëgg ñew di and ak mom di dox ak diko magal ak diko fonk ak yu mel non deug la nak lool it lu am solo la parce que nit ku bax dañ koy respecter waye da nga ci gis nit ño xamne nak dañuy dem ba yoy nañ koy defé day ëpp té ñom ña bax loolu mom du doon luñuy bëgg manam di bëgg duñ bëgg mukk di dox ay nit di top seen gannaaw ak wala di leen defal ay xéeti magal ak yoy parce que ñom seen digënté ak seen borom mo leen gëna ñor té dañ jul wolul seenu mbax dañuy japp ni li ñu leen di defal sax man na tax yalla bañ leen wala dañuy japp ni la yalla xam ci ñoom man na tax yalla wu yalla xoti seen sutura ka baax mom yu mel nonu daf koy déranger bëgguko ay dox nit ñi top sa gannaaw ak ay magal ak yu mel nonu ñi baax deug deug yoy da leen déranger bëgguñ ko nga xamne buñ démé ba bañ leen koy defalit day fekk lo xamne ñoom mënuñu ci dara
waye du doon lo xamne dañ koy wut mukk lolo tax imam bi nga daan def non nga xamne buy dox di dem fenn day dugg ci ay yoon yo xamne ken xamuko ngir di dem mom donc lolo jallon na yit ci histoire al imam ahmad ibn hanbal biñ ca tolle nim daan bañe siiw ak yoyu nim ko daan di rancer ci ab dundam lolu kon bokku na ci liñi xamé ni nit ki day du nituk yalla di ci xamé ni ki yi muy woté daf koy incarner moy ñu gis muy bëgg yu mel non di bëgg ku koy défal yu mel non di bëgg nit ñi di ko magalaka topaka def yu mel non lolu foko gis mom bay bo nga fëgg say loxo ci wajjo te xamné du nituk yalla ndax nituk yalla mom yoyé da ko dul bëgg affaireu siiw ak affaireu ñepp di la magalaka ñepp di top sa gannaaw boy dox yu mel nonu yoyé mom da dul sa mbir dang koy daw sa kem katan yalla cey ya cey amakus neew yoyé yu lay sof lay doon yo xamne da nga nan ñi di buñ xamone fi me li tollu duñ mako defal lañuy bëgg dal moy kenn bañ leena xam wala bok ku leen xamine nga bañ leena nek di leen defal lo xamne da fay tax ñuy siiw wala nit yi di leen top wala yu mel non manam kon lepp lo gis lo xamne da fay laaj manam day wone ni ki mom da bëgg affaireu siiw da bëgg affaireu ñukoy magal da bëgg affaireu ñukoy yëkëti ah bay bo yow ma xam mbir ye nami démé deug nga faxas ci sa loxo te dem sa yoon xamne fofu dara nekk fa mom ayyub as-sakhtiyani mi da daan wax ni ma ngi wat ci yalla ni ab jam du deggu digeunte mak boromam luddul ni du bëgg kenn xam place manam du bëgg doon kuy siiw wala ko xamne day doon ku nit ñi top ak diko magal ak til ci ginaawum ñu ñew nak ci mom ayyub as-sakhtiyani mi nim daan nebbi ay jëfëm ak gor lu gi ci daan def mom ayyub as-sakhtiyani da daan julli guddigi yeb da daan julli guddigi waye buñu démé ba boori fajar ngir bëgg won nit ñi né mom julli wul won légui lay dooré yew heure boba lay doora nak yëkëti kaddoom manam melni maam kuy dooré yew nga xamné ki nekk ci kër gi day japp né fini ni ayyub mi ngi dooré yew fekk guddigi yeb mi ngi taxaw di julli beugul nit ñi xamne mom da taxaw ji julli guddigi yeb motax buñu démé ba fajar ba heure yi nit ñi jog heure bobu yi momit ci lay def cadeau yoy nit ñi di wané né ñi ngi doora yew di wané né heure bobu lay doora yew bu ko defé kenn du xamné dafa doon julli ci guddigi mom ayyub hamad ibn zayd dafa wax né leg leg da daan netti ab hadith wala dara dadi tambule joy mam xol bi yaramam daw mu xolam di joy mo mu tambule joy neena way mu tambule joy da koy jima laq nga gis mu gestu wala muy dadi ñannu ñandulu nan a soj me tar mam du bëgg nit ñi xamne da doon joy waye da koy soppi am soj nan soj me tar way bëggul di joy ci bir nit ñi nan ki mo am selal kon mbok yi fi lañuy yamandiko tay inshallah bu ñewate agale buntu la bu am solo nak ci ko xamne dafa bëgg xaritok yalla deug ngay fexé nak ba say jëf mom lo ci mëna laq nga laq ko nit ñi diko gis dal mom du doon lula itté muko subhanakallahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk عن الشراب ترفعي دنيا شراب